Assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bahu. Job. Job. Alhamdulillah. Joxo lek joxo nan lol nak mom findi dama la bëgg xamal len lepp lo xamanteni sharia nangu nako fi ci dëkk bi duma ko téré kenn waye li nga xamne sharia nangu wu ko fi duma ko fi nangul kenn du yow du somorom ndax kat samay mamati mam dafa am luñ fi bayil samay mam am luñ fi bayil samay bay samay bay bayil mako fi yaqawul su ñom du yaqo ci man dor jigen musu fe am tuddu fi musu am rawti nak nak diko toroxal li ci dess nak muy walon tak gi gor nga julit nga yalla may na la nga tak ba ñent ci ko boko mu ne duma la ci genné waye nak len la lay xamal dor mom duma ko nangu tay duma ko nangu ëlëk te bu amate nak yar wi dina dal sa kaw te xam nga la xam nga lamu doon ah sallaw de deug bi de doon ne donte amna wax ko to ay deug waye amna ay wax ko safan na cheikh village umpule woni sama keur gi jamma fi xew wax ji nak du len liñu yek ni damay tak ñaarel dong motax ki ñaan duggu ci waye man xam nga ni man duma dor jigen amna ci yo xamanteni rafetul ndax budul dara moma jural say dom keur gi di neex ndax lumu bon sax jigen ju werul la kon amna yo xamanteni duma ko dox sama digeuntek mom cey mam nak ba cey mamati mam musuma gis ku dool digeunt ci tundu wi teyit duma ko tambale ndax jombuna lolou kat muy genn ci mbedd mi bu sobe yalla bu nekké no lolou rek la sa xel dina ci dal man dey dama di kilifa rek yalla denk ma dekk ma warte taxaw taxawayu kilifa comme dañu ñew wax ma nak ta fekkew ma dañ ma wax munuma def ludut ñew waslu ak ñew wax ak yow mi nga xamanteni yow lañ mëna ya def am nak amul nak suma fekkewulit yalla fekke na comme yow ne nga doro ah mbir mi nak mi ngay bëgg jaaxal mi ngay bëgg jaaxal de ndax ñew wax ak man ku leen gis xamne ni duñ ay nitu tiaxan yawit nak wax deug yalla xame mo la tiaxan waye nak wax jaak may bëgg jaaxal comme non la deme nak ah na egg kër ga waye lama la wax non bo toge nang ca baye xel dëkk bi lu fi musu am du fi am li riir ci dëkk bi yëng ko leen may riir ci dëkk bi bacci ma samba de mo dem di ñaani jabar ñu dakk ko ci biti waaw turki jam xamone naani fu mu dem dinañ ko dakk ci biti ndax fi de ku fi war reen ba dewen mu jëg la xamane yow mbeur nga hein sali bay li ngay wax ah dina dem ñaani jabar te kenn du ko dakk na lañ koy may tool bi ma sama bay bayilo joxone tool bobu la jël jaay ko juroom benn fukki junni jox ko bacci mu tak jabar mu ne ngane xass bobu nga fassena jox ko bacci mu tak jabar yow xalaato def ko ci sa doon yow xalaato outil sax lo liggey yow xalaato ci fajj sa bari nga amal wa tundu bi ni yeb nga nan da nga jey sa tolu bay jox ko bacci mu tak je ko ñaan salimata man dama bëgg jam sama kër te yaakaar na ne suma yëkëte xaaliss bi jox ko dina am jam ndax bacci ma samba du tak jabar diko tek sama kaw xalaatuko sax mu xalaatuko xalaatuko ngay wax yow dama def ni yow da nga dof bacci ma samba da soko joxe xaaliss bi mu dem takje ko jab te li ñuko def ñep jigulen de ñuko def yep jigulen buma tek firna bayima rek ma ñew dem yow ñaanal ma rek suma deme ma am jamm jox ko xaaliss bi ñu nekk ci jamm jamm na ñoy lool la bëgg ki lu ka dal wa man ki mom ki jotal mom ki ni ñu ay man fuma jëm di awa baxna day jigen nak jigen du jambaare ngi ni muñ ko deug ngi ni wante de di nga am lu bax de day metti rek me lu bax di nga am wuras ba wuran tun deug tun deug tun deug tun deug tun deug la
di reey reeyu di tang tang lu xol ndeke du salen bacha la moma bacha moma lim wax di ko bacha xam nga lima reey ñak jom mënu ta wessu nga yewu ne da ngay ñaani soxna e fan ah ndawam si mi la ba wax nga deug yow bac mo dem laj len ma lan la fa jele ah legi lu ma fa jele mom legi lan la fa jele mom dañ ka toroxal bom ne tan ñu laaj ko ñeen fukki juni muni bac na yor da ko am papa ndal sa xol ko ne ko eh ful ka debout sor ma meso sa xaj say say ga yow barki yonentibi yow mako yene hayda yow ko xamne amo fukki dram yo xey jende ko kaasu cafe nan ko tanga ci bir bi so dom yi muy xey mo no len jox luñu nek ngay nan nga takki ñaaral bay ban lay laaj ñeen fukki juni sa way ba batima sam ci bobom da fa yabati yang may loké de duma bac ma sam deugluma deugluma ah duma bac de deugluma rek deugluma rek mais nak gis nga li lañu wax téré téré mu teur bayyi mu gis fa jembo fayat ma ma re fayat ma ju fe yaay goral jam yaag na goral jam ñu de re fayat ma abati legi nextul da ni jayew sa tank mo top man isu waru ma sama kudi jam la ran kess kess way sama tank bu ko la la to sax yow len la lay xamal du da nga meuna fen rek tundu tundu nga werfa di fen nan sama nijaay day tak jabar legi nak dak fip fo jaaron jaarat fa neen sama nijaay dak nan ko xana lol mën ko salamin ju ban ji dama koy musluman budé lol la rek nijaay ken dula dak di nga tak ndax man sama bay tol bi ma mayon mom la jaayé juroom ben fukk jundi ngami pour jox lako nga tak jabar man ci lula neex rek lay dox ay ngir mi nak da mujjé wul ci sa bop bi nak da nga mujjé dox juroom ben fukki juni yaangi am am jëna lek chama li nak demal nga takki jabar man ma la ko jox ci xol ci bi ha c'est ça mo ne wax na deug Cham ndé sant na la gërëm na la wayu cham lén jommel wayu xex ñoon xex ci gër gi fi lu ko waral ci sétane buri doolé fu ko neex lay jaar yeeng ngeen dina dalé kër gi dootul am fum jaar maam yow kër gi da war di neex cham yoy ma doon def mbirum mbirum ciom kër la rek lu sama ciobare légi nak ginnaw joxna la juroom ben fukki jooni ñeen fukki yi ngay jël yobbu ko ci sa soxla ñaar fukki jooni nga bako fi ndax jamono neexul te kër gi dara neeku ciama ciama yene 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 du bay dara ci poche boy yene yene rek lu bax kër gi luñ dundé yombu na dund amu ci kër gi bari wun ñaar fukki jooni yoy bayima tek ko ci rek wa légui xam nga nañ def bayima jox la ñaari jooni nga té ko ngi té pass té baax na té la ñaari jooni baax na di kër gi bari wun atulat ah ben na de taxaw nga ma nak taxaw nga ma de ma jabo fayat ma mari fayat ma ñu fe dañu problème je muy tassé sur corps ba ma doon expliquer tamit ni da ngay dem sa mam ba légui gisatuma la déguma la lolo yoku tax sax mu ñew pour xam lan la rama bo bëggé dégg dëgg
dem na ci sama mam ndax bama joggé ci yow sama mam la demone mais jëlewuma fa luma neex sama mam lan la wax rama sama mam daf ma toroxal toroxal daf ma dak ci xaj mi wax ni yassi li nga wax jaaxal na ma de ay yow sama mam fum la tek ak sama mam num la beugé ngay def la toroxal kon li nga doon laaj waxu la dara ba tay waxuma ci dara ah yassi li nga wax jaaxal na ma torop yo ak sama mam num la beugé waye lu taw taxam da yaangu mi yow xam nga ni sama mam da la beug pré sama mam bañu lo dara tay nga laaj ko mu tamit waxu la sax lu leen dem sa bop waye lu may def nan lay def lu ne def nako pour xam munuma fexé ba xam kon sa mam sa xarit la lañ ko ko nangul la ka expliquer tamit pour mu leer sa bop peut-être tamit lu bax la rek ba tax waxulako yow am sa yaay yass sama yaay min sibir dara jottu ko sa papa nam xamna ni mom tour papa rek mo fi nek waye du sama baye gi nga sa papa lu bon bon sa papa la mono am ku ko sut parce que mom mo la jur sam papa bu nekkon gor du fi baye sama yaay nan day takal sama yaay wujju wujju ah man jaxle na ba pare nak bolé ci di dor sama yaay guddi ak beccëk yo sa papa kon day do sa yaay ah man de xamatuma ci dara mais yow bu nga expliquer lu la ndam sa bop lan la la wax waxuma ko mom moko ko dar sa pap duma ko wax dara limay wax waxna ko ak sama mam ak sama yaye